Donc tay nak dañu leen défal vidéo bi rek pour wan leen naka la FH di loré ñi nga xamné ñoy population yi nga xamné dañu dëndé ak autoroute à péage. Donc dafa amone ay travaux yo xam dañ ko don def mais légui dañ ko def de telle sorte ko gis ngeen légui dañu pantal fi légui ndox muy joggé ci kaw tali bi yépp autoroute à péage bi légui day wacc ci pante bi gis ngeen bu ko défé mëna versé wu buntu ba nga ndalé légui dugat ci fi nga xamné moy koñi. Donc xol leen légui fi moy buntu évas bi légui bu tawé ndox mi fi lay versé wu gis ngeen ma nga pante ba nga ndalé légui bu versé wo day dugat ci bir kër yi légui ndox mi yépp day demat dugat ci mo waral koñi di onone ak di fess parce que fi mësul am ndox mësul ta mais depuis évas ñew depuis autoroute à péage bi ñew fi donc ndox mi day génn ci autoroute à péage bi di versé wu di dugat ci bir koñi gis ngeen donc fi demb lako boy don fatu gis ngeen fatu nañ ko mais du té ndox mi nga xamné mo joggé ci bir APS bi moy versé wad di dugat ci bir koñ yi yaa gis légui li lepp nak autoroute APS mo ñu ko tek li lepp APS bénn ko tek parce que avant APS bi li yépp amu fu won mais xolal légui pompe ay ni ndox ma ay ni day dugg li joggé ci APS bi ñëwaat versé wad ci bir koñ yi légui moy waral koñ yi di am indonation légui indonation bi ñu dund ñun yépp FAS mo ñu ko tek té amul ben liguey bo xamné def nañ ko pour jappeler population mais ñom en tout cas ñom bu seen télé yi am ndox rek mais ñom après li dess muy ci bir walu population ñom seen yon neeku ci donc mi ngi ni ndox ma ngi ni ci APS bi la joggé pour dem ci koñi bu ko défé koñi di on na di fess légui ndoxu évas bi mom moy ñew pour di dugat après di dem ci koñi. Wallahi wallahi billahi wallahi wallahi solution lañu bëgg wallahi amuñu solution wallahi ñoo ngi ni kenn ñew ci ñun naan duñu priorité ndox yi ñu wër yépp ndox la billahi leneen bi ngeen gis nak mais ginnaw kër yi yépp